Étoile yaa ngi woote fu ma wuyu ba c'est crucial du ñu nangu défaite. Oh, je suis fly comme la NASA. Je suis fly comme la NASA. Ça va, ça liggéey. Ok, je te rappelle après, je te rappelle. Ça va? Ça va, sant waaw sant damay gis dama laaj ñu grand bi ngay caano quoi yaa gaara Ok, waaw en fait. mais damay gis gars yi di SF yu bëri naan ay caano si biir Bon, exactement. Loolu soo ma si laajee dinaa ci sawar a wax parce que bon le groupe Thialy CTV dañoo am benn réunion le 14 février incha allah dañuy organiser. mais moom ku ci bëgg a bokk Bon, en fait xam nga affaire bi c'est par groupe en tant que groupe ñu doon jouer Thialy CTV durant le Ramadan passé léegi nag bon pour les membres ou bien bon quelqu'un koo xam ne bëgg na bokk wala intéressé na des gens affaire yooyu bon c'est par couple lañ koy def c'est par couple léegi bëgg a ñëw couple bi 5000 francs rek ngay jël léegi 5000 francs ñu war a assurer sa consommation bon et des trucs comme ça. waaw loolu moom lu baax lu baax la parce que jëlee daal yi ñoom manqué mais kontaan naa si yow quoi. ok yow maa la gën a kontaan parce que lii en fait lii tamit yombul quoi xam nga. non li ngay def rafet na quoi ñun gis nañu suñu bopp ñu ok merci. merci xam naa man maa ngi waaw ok kontaan naa mais ñu lay xaar si fête bi de. non damay ñëw incha allah ok kontaan naa.